السلام عليكم بكي ني سافو دي سيت انسين تلفزيون ساحل تي في تي سيني خبر نيو فرام فاتيكو عندك ين في تي نوك شوت عندك جيتو ريومي محمد عبد العزيز غنا بو مدمي فليتش حوض الشرقي فليتش نيما غير دال ديف يكتي اب فيزيت بو ام سول غير دال ديف تاسي اك نيغا خامني نيوم ньо نيك فوفلي راوتينا نيك كادري غا خامني ньо نيك فوفلي تي مبيكيت لحواش غير نيو دال دي وقتان تي بيب جافي جافي بو خامني ñing koy jankontel ak nan la ni def ba daldi indi yokute ci beurep yoyile naka nonu naka mu jitu rew mi mom timite yekatina ay kaddu yu am solo rawatina ci lepp lo xamni ñing koy def jeumele ko ci ay projet naka nonu timite mu daldi fa waxtaan ak ñom lu jëm ci parti IPR ak lepp lo xamni dal la soxal na ñett ak ñetteli mandat batay ci xibaar yi ñu daldi and ak yeen ak kurel bi nga xamni ñom ñoy seytu lepp lu jëm nak ci wër mi ñom nak togon nañu seen biir ngir ñu daldi waxtaan bobu ñak ñu daldi ko doxal seen digënté ngir japp rek ñaar fuk ak ben ci wër bi ñu nek mom moy doon app julli tabaski muy tombé ak talata lolu nak gannaaw kilifa yi bu ñu toggé daldi waxtaan deglu bu nu toge daldi waxtan sen bir ngir wax ni mbir momu nak dana am nak japp ñaar fuk ak benneli fan gannaaw bu nu xamale ab mbir momu le ba pare di wax ni nak ben fan ci wérum Eidul Hijja mi ngi tombi lon nak ak fuk ak juroom ñaareli fan ci wérum Août bi ñu nek kon nak mbir momu le di wax nan ko ngir askan bi bayyi ci xel bu baaxa baax batay ñu daldi and ak yeen ak lu jëm timit ci xabar yi and ak batay ak wa seni di kurel bi nga xamni ñom ñoy seytu lepp lu jëm ci walu wote yi ki nga xamni nak mom mo len jité koku le di Mohamed Fadoul Bellal mom nak yëkëti na ay kaddu yu am solo jalo taskatu xabar yi ngir daldi xamle lepp lo xamni dafa jëm ci élection législative ak municipal mom nak muy xamle ni mbir yoy le dinañ ko def ci anam bu jaar yoon té lepp lo xamni dal warna sini dinañ ko def ñu tek nak ci kaw yoon nak nonu muy xamlé lu tollu nak ci parti yoy lé mi ngi doon juroom ñaar juroom ñeen fuk ak juroom ñett parti politique yo xamni ñom ño bok ci ab jonganté bi lu tollu nak ci témèr ak fanwer ak ñett liste mom nak lan ci amal way lu jëm timit ci municipal bi lu jëm timit ci régional bi ñi ngi nek tollu ci juroom ben fuk ak juroom ñaar lu jëm ci législatif ñu am juroom ñeen fukk ak juroom ben lu jëm ci liste jigeen yi mu joon juroom ñett fukk ak juroom ñaar naka nonu ci mbir mi ñu wax ni dal la carte électeur yi dinañ ko imprimer ci bitim rew lepp rek ngir sini liggey bi nga xamni ñu koy amal ñu tek ci anam bu jaar yoon waye lu tollu timit ci ñenti junne ak fanwer ak juroomi bureau yo xamni dinañ ko amal ngir ñu daldi ci def lepp lo xamni dafa jëm ci wote waye lu tollu ci juroomi témèr lecteur ci bureau bu nek lolou nak la ki nga xamni mom mo jité seni kurel bobu la fi jot wax ci ay kaddu jano ak taskatu xabar yi batay ñu daldi and ak yeen ci xabar yi ak ap rapport bo xamni ya amalon nan ko rapport bobu nak mu melni rewma arab yi ñom nak ñoko amalon ngir daldi waxalu jëm ci walum économie ñu ni dal lu jëm ci walum économie ci rewma arab yi dañu seytu gis gannaaw buñ ko jangate melni dal di att bu jot di ni gëna nak arab yi di ñew ci yeneeni rew waye tak fi yak ay at dinañ gis ni ñom dal di ni nek di jaar digënté Libye ak Algérie lolu nak mu doon ap rapport bo xamni nak rewuma arab yépp la soxol ci lu dem ci walum économie fele ci Mali fofu timit gannaaw bu nu amalé sen élection présidentielle nak nonu nak ñaareli tour daldi am fofu le ci Mali ci digënté ki nga xamni moy Ibrahima Boubacar Keïta ak Soumaïla Cissé mom nak Soumaïla Cissé gannaaw bu mu yëkëti ay kaddu ni mom dal résultat yoyé ñu daldi waxon mom nak dafa melni andu ci ba tay nak Mali lolu mi ngi indi di jaxa sen digënté ngir rek ñu daldi xaar nak kon résultat wu ñaareli tour yi ba laata muy génni ñu mëna xam nak kan dal lañuy jël dal di ko jox rewu Mali ñu dal di ko fal mu nekk fofu jitu rew ba mbokk yi li leen amon ci xibaar li ci gëna fess di leen gërëm ci and bi ak tewlu bi sen télévision Sahel TV di leen jox dig daje ba ëllëg inshallah ci reen xabar.